من خان وكان حقا علينا نشر المؤمنين يا من خان وكان حقا ينوير قلب سارة من ذلك ما بالمجاب والقلب يفيدونها وأرزاقا إذ يغتمي يا مولد البشر يومه يا دوادير في زفاف tey leeral gi ñu ko leeral ne ñu bari ci yéen jaaroon ngeen ci daara yi feeñ na ci njàng mi nee na ni ngeen jàngee wane na ne li sëñ bi defoon ci yéen sàmm ngeen ko ba rëccut waaw nee na mi ngi ciy bég te di leen ci ñaanal lool xolam di ci sedd lool ci liggéey bi man day mel ni ziyaar bi lépp bu doon dañ koo yemale ci lii kese rek daanaka day moom da koy doy sëkk te bi sëñ Saliou nu yooyu wax na ko nee na kuréel bi nga xam ne ñuy jàng de ñu seet sama xol ci ziyaar bi la waaw neen loolu moom ñu ngi leen ci seen ay sant xam naa bu dalloo ba noppi dinañ leen yóbbu ngeen seen wax ne ñu toppatoo leen café ngeen barkeel bu ngeen xéewloo ba noppi rek doo الخلق